السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab. bu la neexee tamit nga ne grammaire arabe ala kulli xaal benn la. ñu fas yéene dellu si suñu ñetteelu exercice si buntu bi di jumlatul fi'liya. comme nuñ koy faral di ko defee rek, buntu bu ñu jeexal dañuy jël exercice yi ba mu jeex. ñu ngi si xanaa ma fàttali ñuy doog ñëw si canal bi, ñu ngi si kitaab al nahul waadih al juz al awalu, mooy téere bu ñu tuddee nahul waadih, mooy téere bu njëkk bi. ñetti juzu la, mooy ñetti téere la. am na juzul awalu, am na juzu saani, am na juzu salis. kon ñu ngi si juzul awalu, ñu ngi si buntu jumlatul fi'liya, ñu ngi si exercice yi. kon tey ñu fas yéene jël suñu ñetteelu exercice mooy at-tamrinu salis. kon nu ma leen koy faral di ko waxee rek, exercice yi na ngeen ko bind si kaye yi, loolu mooy gën. ngeen bañ kaa bind si téere bi. bu fekkente ne yor ngeen téere bi noonu ngeen koy bàyyee. bu ngeen àggee si exercice yi, noonu ngeen di bàyyee téere bi, ngeen bind exercice yi si kaye yi. bu ko defee beneen yoon képp koo xamante ne soxla na téere bi, bëgg naa jàngee téere bi, bu ko jëlee day fekk téere bi binduñu ci dara, mais boo ko bindee loolu day xaw a doy waar. tey nag suñu exercice lan lañu war a def? nee na kawwin jumalan fi'liyatan yaji'u fiha kullu ismin min al asma'i al aatiyati fa'ilan li fi'li al mudari. xam nga bu ngeen xoolee suñu exercice bi passé, dañoo waxoon nañu indi jumla boo xamante ne fi'lul maadi lay commencé, après lu ci des ñu def ko fa'il. tey nag lum ñu wax, nee na nañu former jumla boo xamante ne fi'lul mudaari lay daal di tàmbali. bu ngeen fàttalikoo démb fi'lul maadi la tàmbali woon. tey nag fi'lul mudaari moom la ñu war a tàmbalee. mooy boo xoolee al usfuru as sawbu, lii la ñuy wax al jumla, mooy yii nii. boo xoolee kàddu yi al usfuru, as sawbu, al xarru, an naaru, al mataru, al lissu, al wardatu, at taajiru. yii yépp nag danga koy def fa'il. yii yépp danga koy def fa'il. waaye nag fa'il bi day fekk mu nekk nga daal di indi fi'lul mudaari. kon fi'lul mudaari moom mooy jiitu fa'il bi. kon dañuy indi fi'lul mudaari ba pare ñu daal di indi al usfuru wala as sawbu wala al xarru wala an naaru wala al mataru wala al lissu wala al wardatu at taajiru, ñu daal di koy def fa'il. kon fii fi'lul mudaari lañu indi ba pare, moom lañ njëkk indi, ñu daal di si teg jumla yi ni mu nekk fa'il. léegi fii mu ne la al usfuru. al usfuru mooy pitax mi wala nga ne picc mi. léegi nañ def picc mi mu nekk fa'il, ñu indil ko fi'lul mudaari, al usfuru nekk fa'il. kon dañuy indi fi'lul mudaari boo xamante ne moom moo war a ànd ak al usfuru, te al usfuru bi nekk fa'il, moom mu jëf-jëf bi. kon fi'lul mudaari moom ban fi'lul mudaari la ñu war a indi?
kon dañuy bind yugharridul usfuru fi sabaahi gis nga yugharridu al usfuru fi sabaahi yugharridu mooy mu ngi sab gis nga bu fekkee picc la da nga naan yugharridu comme nu mu leen ko expliquer démb bu fekkente ne fas la da nga naan wala bu fekkente ne comme nuñ ko waxee bu fekkee ab ginaar la da nga naan saaxa diiku waaw bu fekkee gaynde la nga ne yazarul asadu bu fekkente ne azibu mooy bukki da nga naan awa waaw alximaaru nga ne naxaqa voilà kon bu fekkente ne picc la nag foofu da nga naan garrada mooy yugharridu mooy mu ngi sab mooy yuuxu picc loolu la ñuy wax yugharridu kon da nga naan yugharridul usfuru fi sabaahi gis nga yugharridu mooy mu ngi sab al usfuru mooy picc mi wala nga ne pitax mi fi sabaahi mooy si suba si gis nga kon indi nañu yugharridu fi'l mudaari la moom moo jiitu al usfuru kon yugharridu day nekk fi'l mudaari marfuun al usfuru nekk faa'il marfuun fi sabaahi fi harfu jarrin sabaahi nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon mi al usfuru jumla boobu lañ koy dugal ñu bind yugharridul usfuru fi sabaahi ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne la as-sawbu mooy yére bi as-sawbu mooy yére bi léegi nañ def sawbu mooy yére bi nañ ko def fa'il kon dañuy indi fi'lul mudaari boo xamante ne fi'lul mudaari la ñuy njëkk indi ñu daal di si teg sawbu bi mooy yére bi te mu nekk si jumlatul mufiida kon nan la ñuy def dañuy wax mu ngi woow nan lañ ko waxee si lugatul arabi mooy si langue arabe boo ko bëggee def fi'lul mudaari danga naan yajifu sawbu tahta samsi kon buñ ko dugalee si biir jumlatul mufiida mooy as-sawb mooy yére bi dañuy bind yajifu sawbu tahta samsi yajifu mooy mu ngi woow as-sawbu mooy yére bi gis nga yére bi nekk na fa'il yajifu mu ngi woow as-sawbu yére bi tahta samsi si suufu naaj bi gis nga yére baa ngi woow si suufu naaj bi mooy suufu jant bi gis nga kon indi nañ fi'lul mudaari mooy yajifu kon boo ko iraab da nga naan yajifu mu ngi woow day nekk fi'lul mudaari yajifu da nga naan fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi léegi as-sawbu moom mooy nekk faa'il marfuun taxta samsi taxta day nekk zarf boo paree nga ne taxta mudaaf as-samsi mudaafun ilayhi kon moom la ñuy bind si kaye bi beneen misaal bi fii mu ne la alxarru mooy tàngaay gis nga alxarru mooy tàngaay léegi alxarru mooy kalima alxarru mooy tàngaay bi nañ ko dugal si biir jumla te commencement bi commencé fi'lul mudaari kon nan la ñuy wax dañuy wax yastaddu alxarru fi zahirati yastaddu alxarru fi zahirati yastaddu mooy mu ngi tar alxarru mooy tàngaay bi mu ngi tar fi zahirati mooy période mooy waxtu tàngaay wala nga ne waxtu tisbaar waaw waxtu tisbaar la ñuy wax zahira waaw waxtu tisbaar bu nga xamante ne ñépp a ngi toog di noppaleeku waxtu tisbaar boobu moom la ñuy wax zahira waaw boo xoolee période boobu day tàng jër mooy ay 2 heures jàpp ba 3 heures day tàng jër waxtu boobu moom la ñuy tuddee zahirat kon danga naan yastaddu mooy mu ngi tar alxarru mooy tàngaay bi fi zahirati wax mooy zahirati mooy ay côté ay heure 2 heures 3 heures yooyu kon boo xoolee indi nañ fi'lul mudaari mooy yastaddu mooy mu ngi tar boo ko irab yastaddu day nekk fi'lul mudaari marfuun alxarru nekk fa'il marfuun fi zahirati fi xarfu jarrin zahirati mu nekk jaara majruurun beneen misaal bi tamit fii mu ne la annaaru mooy safara si gis nga annaaru mooy safara si léegi safara si nañ ko dugal si biir jumla
te commencement bi nekk fi'lul mudaari kon nan lañ koy bindee nan lañ koy waxee da nga naan tastailu naaru fil mawqad tastailu mooy mu ngi tàkk annaaru mooy safara si mu ngi tàkk fan lay tàkk nga ne fil mawqid mu ngi tàkk si taalukaay bi mooy fu ñu koy taalee loolu la ñuy wax al mawqid waaw fu ñu koy taalee fu ñuy dajalee matt yi waaw dajale lépp taal ko foofu la ñuy tuddee al mawqid mooy taalukaay bi fu ñuy taalee kon foofu dugal nañ annaaru kalima annaaru dugal nañ ko ci jumla ñu ne tastailu mooy mu ngi tàkk annaaru safara si fil mawqid mooy ci taal bi foofu tamit boo ko iraab tastailu day nekk fi'lul mudaari marfuun annaaru nekk faa'il marfuun fil mawqid fii nekk xarfu jarrin al mawqad nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi fii tamit mu ne la almataru mooy taw bi gis nga almataru nee na taw bi léegi almataru mooy kalima almataru baat bi nañ ko dugal ci biir jumla te commencement bi nekk fi'lul mudaari kon lan nañuy koy woowee nan lañ koy waxee dañuy wax yaxtilul mataru bi quwwatin yaxtilu mooy mu ngi wadd wala nga ne mu ngi taw wala nga ne mu ngi wadd mu ngi wàcc almataru mooy taw bi taw baa ngi wàcc bi quwwatin ànd ak doole waaw taw baa ngi wàcc ak doole mooy yaxtilu mu ngi wàcc almataru mooy taw bi bi quwwatin te ànd ak doole gis nga dugal nañ ko ci biir jumla te boo xoolee commencement jumla bi fi'lul mudaari la mooy yaxtilu kon boo ko iraab yaxtilu day nekk fi'lul mudaari marfuun almataru nekk faa'il marfuun bi quwwatin baa xarfu jarrin bi quwwatin nekk jaar majruurin wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi tamit noonu la fii mu ne la allistu mooy sàcc bi léegi kalima allist mooy sàcc bi boobu nañ ko dugal ci biir jumla te jumla bi nag na commencé fi'lul mudaari kon nan lañuy wax dañuy wax yaxrubu lissu min ash-shurtati yaxrubu mooy mu ngi daw allissu mooy sàcc bi sàcc baa ngi daw min ash-shurtati police bi waaw sàcc baa ngi daw police yi mooy yaxrubu lissu min ash-shurtati sàcc baa ngi daw police yi boo xoolee yaxrubu fi'lul mudaari la moom moo jiitu kon yaxrubu day nekk fi'lul mudaari marfuun allissu nekk faa'il marfuun min ash-shurtati min xarfu jarrin shurtati nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi fii mu ne la alwardatu mooy fleur bi alwardatu mooy fleur bi léegi kalima mooy baatu alwardatu baat boobu nañ ko dugal ci biir jumla te commencement jumla bi commencé fi'lul mudaari kon nan lañ koy wax dañuy wax tatafattahu alwardatu fi rabi tatafattahu alwardatu fi rabi tatafattahu mooy mu ngi ubbeeku wala nga ne mu ngi tijjeeku al wardatu mooy fleur bi comme fleur yi nu ñuy tijjeekoo nga fleur yi des fois dañuy ubbeeku waaw loolu la ñuy wax tatafattahu mooy mu ngi fett waaw loolu la ñuy wax tatafattahu mu ngi ubbeeku wala nga ne mu ngi fett al wardatu mooy fleur bi gis nga tatafattahu al wardatu mooy fleur baa ngi fett gis nga foofu tamit boo xoolee commencement bi mooy tatafattahu fi'lul mudaari la kon tatafattahu day nekk fi'lul mudaari marfuun alwardatu nekk faa'il marfuun beneen misaal bi mu ne la attaajiru mooy jaaykat attaajiru mooy julanke wala nga ne jaaykat wala commerçant kooku la ñuy wax attaajiru léegi kalima mooy baatu attaajiru bi mooy jaaykat bi nañ ko dugal ci biir jumla te jumla bi commencé fi'lul mudaari kon nan lañ koy dugalee dañuy wax yabi'u attaajiru sil'a fi suuq yabi'u attaajiru sil'a fi suuq
yabiu mooy mu ngi jaay yabiu mu ngi jaay attaajiru mooy julankat bi wala nga ne jaaykat bi commerçant bi mu ngi jaay sila bagaasam mu ngi jaay bagaasam fi suuqi si biir marché bi gis nga boo xoolee commencement bi fiilul mudaari la yabiu taajiru sila fi suuqi kon boo ko iraab yabiu day nekk fiilul mudaari marfuun attaajiru nekk faa'il marfuun sila nekk maf'ulun bihi mansuubun fi suuqi fii xarfu jarrin suuqi mu nekk jaari majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon tey lii moo nekkoon suñu ñeenteelu wala suñu ñetteelu exercice bi si buntu bi di jumlatul fi'liya bu ñëwaatee incha allahu rabbi nag ñu daal di jël suñu ñeenteelu exercice bi kon ndànk-ndànk lañ koy def ba téere bi jeex kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah